naa ne neex na mais njëriñ laa wa njëriñ. njëriñ bi de mooy ku ci am sa soxla rek bëgg koo faj te benn daandu la ci fekk. loolu du njëriñ madame bul fàtte ne bala ngaa njaaloo faaw nga fen ni nga fooree nga war a écarter sa tànk ci ku xamut sa valeur joxut la sa gëdd sëy du dara lu mooy sa valeur gis nga boo njaaloo lañ lay def boo amee jëkkër loolu leen lay def mais xam nga luy différence bi yàlla fonk bi mu la fonk la leen a toogal comme kii dalaa bëgg na ñëw ànd ak mbokkam dem ci say mbokk wane ne dalaa bëgg mu seede ne dalaa bëgg mu indi can indi teraanga ñu seede na bëgg na la mu suur bépp jigéen bu dul yow waa lii neexul lii rek ay sëy mais sëy ak njaaloo yëpp li ngay def rek lii mooy sëy cër boobu yàlla jox la nag am na njëriñ tey sa jëkkër bu toogoon rek fase la daf la war a jox ndàmpaay boo ca amee doom dinañ xam ne kii la jur di nga am kër gooy yeewoo kilifa nekk sa boor mu nekk sa partenaire de vie ngeen di filala di dem naani galaas di def lu leen saf léegi amul benn famille bu yàqu lu mooy ne lu xaraama ca dugg amul kenn kuy dugg ci dépression lu mooy ne lu xaraam moo ko ca dugal amul kenn kuy addict ci mbir lu mooy ne day xaraam amul kenn ku sa àdduna jaxasoo lu mooy ne lu xaraam la sàngara daf lay yóbbu ci dépression sàngara daf lay yóbbu ci dépression sàngara daf lay yóbbu ci nga miin ko ba nga dem ba nekk alcoolique yàmbaa noonu carte xaalis imagine liggéey ba sonn am $1000 dem xoos ko mu jeex imaginel njaalo tey nga tëdd ak kumba suba faatu gannaaw suba roqi ngeen njaalo yéen ñëpp léegi lii yëpp nag pour nga am dund bu yomb yàlla xaraamal la ko tey est-ce que xam nga ne dëkk booba nga nekk ñoom den lay jox sàngara na la naanal amul problème waa xam nga ne boo ko naanee ñoom tere neen la oto ne bu ko dawal mais loolu tooñ la nit ki yaa ko jox sàngara na ko naanal jox ko permis na ko dawalal mun naan nga ne ko bul toog ci volant bi boo ko jàppee yóbbu ko kay police pour la loolu du liberté di te yaa ngi nangoo nekk ci dëkk bi oh non bu màndee mën na fàdd nit ñi dafay rey boppam dafay rey nit ñi moo tax ñu tere ko dawal du looloo tax waaye sàngara danga koy jël nga nekk ci ay problème nga naan ko fàtte lépp waa dinaa ci ñëw dawalkati oto bi fa laa ne lu tax mu am permis ñu ne ko naanal mu jënd sàngaram naan moom otoom ñu ne ko bu ko dawal lu tax parce que mën na am accident ñu ne ko bul dawal léegi loolu normal na déedéet kooku xañuñ ko liberté déedéet xañ ñu ko liberté am tere neen ko dawal otoom di madame tere neen ko oto bi di moo ko moom maanaam xoolal moom otoom moo liggéey xaalisam dawal ba ca baar ba naan ba màndi ñu ne ko bul dugg ci oto bi boo duggee dañ lay yóbbu police kooku xañuñ ko liberté ok waaye maanaam tey jii nii ki nga xamante ne nii dafa nekk ci ay problème sàngara fàtte ay problème am ci def may dal parfois ma toll foo xamante ne nii damay naan fàtte samay problème nekkaat bu ma xëyee nekkaat ci jàmm lii moo tax nag lislaam bañal la ko kaay ma wax la dara léegi dangaa nobante nga am problème nga naan nelaw xam nga ne fàtte nga problème boo yeewoo dina ñëwaatam du ñëwaat danga tontu bi nag gaaw dina ñëwaat merci nga am problème mu luwaaye amoo xaalis nga jaaxle dem naan fàtte ko te di nelaw bor bi daf fay nekk wala du fa nekk dafay nekk te yaa ngi naan sàngara yaa ngi consommé muy yàq sa xol bi di yàq sa xel mi ngay mën a sawta doo ko yëg di def loo dul yëg sàngara mësta faj problème ndax du solution l'islam nag day nangu nga lisut nga dem jàpp bàkk yàlla na ko yàlla yow rek yaay buur maa ngi lay ñaan yàlla nag ma dimbale nga toog rek sa xel mi dem ne wool Cheikh Ahmed si sa càmmañ la allo Cheikh Ahmed na nga def doo ma dimbale may ma foofu 40 000 muy may la 100 000 wala nga toog rek ba mu yàgg téléphone sonné allo jànq kaa ñu dem liggéey fii nga dem liggéey ñu fay la nga toog mu yàgg nit wala dama gis sa publicité jaay ma cheveux nga jaay ko l'islam nii lay fajee problème mais yow nga ne da ngay màndi nelaw pour fàtte problème boo xam ne sàngara mënu koo jeexal
cigarette sàngara drogue musta faj problème mais daf lay yóbbu ci ñàkk jom ba nga fàtte ne yow am nga problème léegi solution l'islam bi ak solution sàngara bi bu la gënal yow solution l'islam bi jërëjëf lii mooy léegi man léegi nag dama jàpp ne l'islam dafa xaw a dur dafa tar diine bu tar la bu dëgër yow jàpp nga ne cheikh bi l'islam ndax diine bu tar la wala ok l'islam bi nit ñi yokk diine ju tar la waaye l'islam bi yàlla jox yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kaay ma wax la yonentu daf ko ne wa maa arsalnaaka ila rahmatan lil alamina yàlla lii lay wax yonentu bi yónniwu ma la lu mooy nga doon yërmande diine jooju mënul métti yow Sénégal dooy gis oto di dawal ba mu yàgg benn taxaw ci kanamam di jël nit ngeen taxaw di ko korne mu bañ a wàcc yoon bi doo koy gis Sénégal xam nga amul ci réew mi nga nekk imaginel tey réew moomu nga nekk lu tax mu avancé mooy loi yañ fa teg kenn du sàcc alalu jàmbur yéen ñëpp ngeen nekk ci jàmm xale kenn du ko laal xaj danga koy fonk du looloo tax réew ma neex ba ñun ñuy dagg billet d'avion di ñëw di fa liggéey si te ñun ñu am zircon am essence am lépp Afrique te mënuñoo avancer lan mooy différence bi xam nga ko wala xamoo ko laaj naa la ko ñàkk loi képp mooy différence bi y a aucune différence léegi nag imaginel àdduna sans loi yow nga liggéey ba am sa or teg ko nit sàcc ko yóbbu ko neex na wala métti na non du nga liggéey sa or ba am ko laa wax tëdd di nelaw nit daaji sa buntu sàcc ko dafa neex wala dafa métti islaam ne bu kenn sàcc nga def njuumte ñu toog di ko waxtaanee ci internet di taf sa photo di la jëw di la kaa loolu neex na ci xol islaam ne wala tajassasu bu leen bañante bu leen xeebante bu leen waxante lu ñaaw waxal ak nit ñi li husnan ci wax bu rafet waa diine jooju métti na loolu dafa métti nga rey doomu aadama ñu jàpp la tëj la kaso benn temps ñu ne baal neen la nga génn dem sa yoon di fel-felaale loolu neex na ci xol neexu ci xol yàlla ne ku rey neen ko rey loolu du justice bakkan bu innocent defu la dara nga rey ko luñ la war a def lu mooy rey la gis nga diggante dëgg ak yërmande la lislaam di doxee lu ci doonul yërmande dëgg la rey nit du yërmande mais nag dafa rey nit ñu rey ko loolu dëgg la lislaam ñaari tànk rek la am dëgg yërmande ci ñaar yi lay balance jullit bi ñaari wareef rek la am ragal yàlla ba foog ne safara nga jëm bëgg ko ba foog ne àjjana nga jëm dafay balancer justice ak yërmande waa ñaar yi mën na yàq dëgg ak yërmande mën na yàq ok dama bëgg nag nga déglu ma bu baax madame soo ma dégloo rek dina ma neex a'uuzu billahi minash shaytaani gis nga yow bàyyiwuloo lislaam sànniwoo lislaam ngir ne danga doon ku bon bonuloo danga rejeté islam parce que nañ la doon yaree danga foogoon ne fitna la nga am liberté ngay dagg santeeg sa bopp
utiliser xam-xam bi la yàlla jàngaloon nga jaar di fa critiquer l'islam te loolu lu garaaw la waaye l'islam diine bu sell la diine ju baax la gis nga l'islam daf lay jàngal nga contrôler sa bopp l'islam daf lay jàngal jëf joo def ñu àtte la ko l'islam daf lay jàngal lan mooy njëriñu àdduna te loolu buggul rëy égoïste buggut ko yaa ngi secret ci sa jëmm ji boo xam ne ruuxu la billahi wallahi tallahi lépp lu ma la tontu sa ruuxu bi xam na ne dëgg la sa bakkan bi mooy ànd ak sa xel mi di la jax-jaxal pour nga koy weddi waaye sa xol bi nangu na sa ruuxu gi nangu na parce que yow ma alestu ca ña waxoon ballaa nga bokk munoo ñëw àdduna war sa bopp sa làcce yëpp ci sa xel mi la baasewu waaye wallaay yeggut ci xol bi sa diggante bakkan ak sa xel képp la yem am nga sens ba tey jëlaat l'islam bi muy sa diini te nag honnêtement wax dëgg te yàlla rek tax yow li tax nga bàyyi l'islam question yëpp indi nga ko laaj nga ma ko ma tontu la ba mu leer te génnuma alquran waxuma la Baye Niass mu ne waxuma la imam Ibnu Hanbal mu ne waxuma la sëñ Touba mu ne yàlla képp laa la fi wax yàlla mu ne yàlla rek laa waxuma la sa yonent bi yàlla rek laa la wax ci alquran rek laa la woo te mooy constitution islam te yow lii moo taxoon nga bañ l'islam indil naa la ko wax la ko ba mu leer ba nga xam ne lii profit palpable na teg naa ko sa loxo léegi yow looy tontu ak nooy def yàlla dafa mel ne danga maa delloo si ci lu bari li ma waxtaan ak yow di dafa mel ne rek danga maa delloo si lu bari xaw ma sax lan laa war a wax gëm nga ne yàlla kenn la gëm naa ko gëm nga ne moo yónni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gëm naa ko li nga jàngoon ci l'islam ci ay jëf yu baax nangu nga koo def nangu naa ko waa ñoog yow a yem loolu rek ay l'islam bul tooñ kenn te bu la kenn tooñ yal na la yàlla sàmm yàlla taxawu la comme ni ma dégloo sa réponse nii moom bis bi ki tey nangu naa tuub delluwaat ci diine bi ma nekkoon yàlla ku la bëgg la te moo la gën a bëgg ñëpp yal na la yàlla sàmm ñun ak yow yëpp a yem ci l'islam kenn moomu ko dégg nga après dinaa la jël ci suuf ñu gën a waxtaan incha allah kontaan naa jërë ngeen jëf suñu live bi ëpp na tey 28 minutes waaye daf koy jar ba suba incha allah damay wàññi heure bi nekkatul 20 heures 19 heures la ngir heure Paris bi dafa jiitoo Sénégal ñaari waxtu te gars yi dañuy seetaan di nelaw donc yal na leen yàlla fay yiw